xam nga dara ci walu football non jangatee loolu jangat ma techniquement Cheikh Bala Ndiaye man limay ñëk wax moy waaw lima japp man la wax de nga xamne sama ngeum ngeum la nga japp yow moy tamuy sama yeg yeg moy Senegal bu kutti coupe du monde bi c'est vrai nga ne waaw France 1 ak France 2 ño nek Qatar de football Senegal qualif demul dal qualifé na waye demul Senegal demul waaw lutax nga man bobu yeg yeg la am quoi parce que waaw lutax nga yeg yeg amna ci sumay argument parce que ñewal Senegal demul lolu wax la wa legui dama lay laaj sans jog waaw équipe nationale Senegal waray départ fi ci Senegal ci Qatar représenté ñu waaw naka nga mëna nango est ce que gis nga fi ci Senegal ben jour bo xamné dañ na la jour la buy jëm Qatar ñëw na fi gis nga ko bu ñëw fi jour yi téguñu sen tank ci réew mi problème tank France lañu dajalo bal ma ñëw rek France lañu dajalo ñom waaw bañuy joggé France waaw di dem Qatar waaw yuruñu lenn luy symboliser né ay Sénégalais lañ parce que drapeau bi rek mo ñu lié da yuru ñu won drapeau bi seen loxay neen lañ fi déparé waaw problème temps bobu nga wax jour yi ci aduna bi yépp ñoo bok calendrier amul jour bu am temps te jour yépp dem nañ ci seen réew jël seen drapeau réew dem Qatar bam dess Sénégal lolu manqué de patriotisme gu wet ce keung la tayit comme France lañ déparé nan leen japp équipe nationale de France bay kérok ba ëlëk parce que non non parce que gis nga sa jogu waaw dañoo warona ñew fi waaw ñom ñep wala bok bu amé ñu amul temps ñu téggé fofu waye li ëpp solo moy capitaine bi ak yeen ji jour yi ñew bu ñu ñëwé jël drapeau bi fañ ko wara jëlé ñu ñaax li ñi ko am so tour ku mëna ñaan ñaan ñu woor leen né ay nit lañ bayyi gannaaw yu xamné ñi ngi tok di leen déglu mais ku melni Ismaïla Sakop moy kérok Abdou Diallo mi génné kiko remplacer suñu latéral bi Ismaïla Sakop latéral gauche bi xamul Sénégal Allemagne la juddo téggé fa dem France jogé France dem Qatar koku nal moko xamal né Sénégal lay footballal man dafa manqué de patriotisme go xamné du boy sax mais ministre bi yankoo ba jattara ak fédération bi duñ ay patriote équipe bi du équipe du Sénégal supporté wuma buñ leen gagné awuma ci ben metti man amo ci metti oui parce que du équipe nationale du Sénégal ay bi mom nga don taccu Cheikh Bara ño jëlon coupe d'Afrique coupe d'Afrique bi biñuy dem dama amone yeg yegune Sénégalais ño dem parce que fi lañ ñew waaw dem ci palais bi jël li gëna reuy ci ñun muy suñu drapeau li jël ko yobul ñu nga xamne ñun dañoo yobbu ñun sénégalais yépp li dañoo concerné ñom nak bi yoon biñuy dem ay boy lay ñu dajalo ci europe ñi joggé allemagne ñi joggé hollande ñi joggé france ñi joggé fé ñu dajalo ñom dem ci seen ciobaré bop jaaruñu fi yuruñu suñ drapeau kon awma ak ñom man mais jox nañ leen drapeau bu fofu drapeau ban niñ leen ko joxé légui nak fofu la bëgg ñew moy gis nga sa ñogu waaw dañoo waruna ñew fi jël ci drapeau bi yobbu ko parce que gis nga absurde légui nga gis set bo xamne mo la gëna xam fi mi sey waaye doo ko téléphoné naan sét bi fekk ma Padoa ma Fatima Reseuy mi bu doon sëy nga woo ko téléphoné ko Fatima Reseuy fekk ma Padoa maa ngi ci taxi ma yóbbu la nga dem sëy pourtant mën naa nekk de waaw mais pourtant am na sét yoo xam ne ñoo xam fi ñuy sëy sax ndax ñoo fa nobante bañ takk leen mais sét boo ko doon jëli ñemewoo yow mi moom sét bi waa ko demal sa bopp da ngay yebal say bokk ñu dem buñ demoon fekk sét bi ak yaayam doo ngi toog buñ ñëwee dañ naan wax xanaa ki sëyut danay bokkam lu nekk dafa am nu mu mel gis nga aduna bi yépp mënuñoo dem ba seen réew jël seen drapeau réew dem teewal ñu ñun Sénégal ñuy tegg di jaar ci ay dëkk yoo xam ne dëkkunu fa man loolu awma yëg-yëgu ne man Sénégal mooy football man sama dëgg laay wax nag de voilà amoo yëg-yëg match bii jàll tamit bu